sama loxo bi daal moo ma jaaxal. su ma sañoon moom mu taal ma mën a delluwaat sama liggéey jàppale sama dëkk ak sama njaboot. da nga amee loxo. waaw loxo bi mooy métti. loxo bi dafa xëy rek di métti waaw. ndax loxo bi mën na tàlleeku. su ma noon a tàlli kay ma jël. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen a ngi seen ñuy daw si àll bi nag àllu ngaay la ñu dem fee ci tund cuun war a seeti benn soxna soo xam ne soxna Astou Guissé muy dund ay jafe-jafe yoo xam ni maanaam si yaramam ak si dundam moo tax nag ñu ñëw seet si woon ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey nag ñi ngi fii si tund cuun ku ni tund cuun sa xel dina dem si région de Thiès sa xel dina dem si département de Tivaouane waaye tamit sa xel dina dem si Ngaye Mékhé danoo dugg si àll bi daw ay kilomètres te li ko waral lenn rek la muy àdduna bi fi ñu toll nit ñi danoo war a jaamu yàlla si kaw nit ñi ndax képp koo gis muy doomu aadama yàlla da koy teg nattu bi nag ak nu nekk lay ñëwee jëmm ji nag ma dendal di waral tey ñu jël ko dafa nekk loo xam ni dafa wàcc ci kawam mu sante ko sunu borom ndax xëy na bari na ci ay moroom waaye nag comme ñun la yàlla dogal ñu yor lu mel ni xarale yi te àdduna bi ñëpp jol ko mën see jot macha allah ñoo mën a dugg ci àll bi ñoo mën a wan Sénégal ni bari na ñoo xam ni ñi ngi dund ci ay coono bari na ñoo xam ni ñi ngi dund ci ay tiis bari na ñoo xam ni war nañ leen mën a taxaw dimbali leen te yàlla rek tax ñu mën a génn ci yenn situation yi ndax bu nee bonne volonté tey jii da ngay gis koo xam ni yàlla dafa dogal mu am alalam googu mën na see jaamu yàlla waaye ana nan la ci mën a jaamoo yàlla mooy fexe ba néew doole yi mu fexe di leen geesu ndax àdduna tey lépp loo mënti yor ci kërub àdduna bis dina ñëw di nga ko fi bàyyi waaye la ngay jëflanteeg doomu aadama yi wala ku li darajaati mi ma amilu borom daraja boo gis ci jëfam lañ koy nattale waaye jëf jooju ngay jëfal doomu aadama yi ci la yàlla di bëggee ba lépp loo xam ni rek def nga ko ci jaamu yàlla bu dee dafa néew wala mu bari li koy ëpp doole mooy teral doomu aadama. Soxna Astou tey ñu ñëw ba sa dëkk bi xëy na sa nekk na lu la bett waaye nag comme ñun yàlla lii la ñu dimbalee ñu fexe di jëmm doomu aadama yi nekk ci jafe-jafe ñu bëggoon a xam yan tolof nga jot a dund ci sa àdduna ci sa passé ci njëlbeen bi ngay doog a nekk tout tànk. li ma passé moom bari na wante dama koo sant suñu borom te xam ne yàlla moom lu mu la teg jàng mënu ca dara waaw ma xam ne moom lu yàlla jeexal dina jeex waaw ma sante ko suñu borom nag bu baax. bu ñu tàmbalee ci sa njëlbeen bi ngay dugg ci néegu sëy yan at nga am. ngay dugg sama néegu sëy ay fukk ak juróom-ñaar yooyu laa am dugg sëy waaw. nga jóge ci dëkk bi walla ban dëkk nga jóge dem. man Tëngéej laa yaroo foofu laa dugg ñëw sëy si fii macha allah kon bi nga nekkee tout tànk ci lañ la indi mbuur la daal lay jox borom kër macha allah ndax njaboot nga macha allah. njaboot naa kay njaboot na ma am moom. waaw njaboot nga am moom. am naa moom juróom-ñaari bant. waaw macha allah ama nga moom juróom-ñaari bant moom instant yi nii sa borom kër mi ngi ci dëkk bi. dafa dem Dakar. lan moo waral muy dem Dakar. xanaa rek lijjanti rek lu mu indi njaboot bi rek. waaw moom rek lay lijjanti. waaw. sànq ñu dugg sa néeg ba ndeysaan ñu ànd ak sa sunu benn mère ndeysaan wax dëgg yàlla muy soxna Maguette mu jóge Thiès indi ay teraanga lu mel ni ay xeetu saabu ay xeetu mburu yëpp pour jéem la ko jàppale ndax ak chocolat yëpp macha allah mu ngi la ko bëgg a dimbalee te yàlla rek tax ndax amaana tey bu ëppoon sax lii mu la indil amaana sax bu ëpp lool bu fi nekkoon tamit dina la ko indi te yàlla rek tax léegi ma bëggoon ban tawat ngay jànkoonteel. waaw ndax damaa dem ci hôpital yi. soo doon faj nii. da nga dem ci hôpital yi mag di nga dem Thiès wala Tivaouane boo demee ñu def ko passement pour mu mën a taal. maanaam dañ ko bëgg a pour mu tàlliwaat
ndeysaan gis na na loxo bi ni mel nii ndax ñaata at mi ngeeg yow mi ngi ko bankee nii. ëpp na kay juróom-ñaari weer. juróom-ñaari weer. nga bank ko nii. ndeysaan léegi sa borom kër moom ndax mi ngi lay taxaw si liggéey bi comme si doole ji fu mu toll. waaw moom wax dëgg yàlla lu mu am bokk na ko man moom dentul dara lu mu am bokk na bu demee bu ñëwee lu ne lay jënd indil ma bëggul ma jàmbat dara. bëggul ma jàmbat dara. ñun nag ñi ngi for si ay nopp mu ñuy dégg ni maanaam si côté waajur bu góor ak sa waajur bu jigéen ñëpp a génn àdduna ak say mbokk loolu depuis ban jamono la. sama papa bi mu gaañoo yàgg na. sama yaay tamit ki nga rombol muy fóot. bi boobu laa ko ëmb moom boobu la sama yaay gaañ. waaw samay nijaay tamit gaañ na sësuma ci kenn xanaa ñoom màggan ñi rek laa am. waaw ñooy sama mag waaw. comme mbokku téléspectateurs yi mbokku internet yi moom day ginnaaw yàlla si su kenn. waaw ak ndax waajuram bu góor génn àdduna waajuram bu jigéen ay maamam ay mbokkam ñëpp ñu si ëpp yàlla dafa dogal yàlla jëlee leen fi te mu njaboot mun na jëkkëram tamit loxoom jotul ginnaawam day takkale rek nee na Dakar la dem pour préparer événement bi comme ku nekk la la war si sa njaboot képp koo xam ne rek yaa ngi dégg samay kàddu maam numéro yii di numéro Wave wala Orange Money nga def te yàlla tax. amul lenn loo xam ni xeeb nañ ko ndax tey boo gisee maam dugg nañ sa néeg ba gis nañ situation bi ni mu demee waaye nit bu demee ba ndeysaan sës maam faaw lu mel nii mu am ñu mën koo jàppale kon nag numéro yii di daw képp koo xam ni maam waaye def yàlla te yàlla rek tax maa ngi lay ñaan bul xeeb dara barke Cheikhul Khadim yàlla képp moo tax may jël bu seede képp koo xam ni def na si sab ñàkk muy tàmbalee lu mu mënti doon bul xeeb loo xam ne rek yor nga ko te mën koo jàppale jëmm ji te yàlla rek tax nga def ko ngir weeru koor bi nga def ko te yàlla tax ndax wax dëgg yàlla soxla na ko ndax dugg nañ néegam ndax sànq bi ma duggee si néeg maa ngi gis zinc yi ni mel noonu nawet bi noo koy dundee. nawet bi moom sama néeg day seen lu bari tamit bu guddi jotee bu dee taw damay fanaan sama borom kër day fanaanee tuuti ba bët set ñuy taataan ba bët set ñu rangale paani buy tëdd day rangale paani. gis nga buy tëdd day rangale paani te nawet bi ñëw na ba pare war nañu ñaan yàlla képp koo xam ne rek yaa ngi dégg samay kàddu bu dee wàllu zinc yi changé ko lal ba gis nañ ko gis ngeen armoire bi gis ngeen xeetu na mu bindoo yëpp te jigéen la mënoon na ni daf day bàyyi sëyam def li gaa yi di def waaye defu ko daa toog muñ ba yàlla tey indil ko lii kon nag ñun ñoo ko mën a dimbali si situation yi te situation bi lenn rek lañ ko mën a dimbali ku nekk sab ñàkk boo ko yoree lu mu tuuti da nga ko dimbali te yàlla rek tax ndax susul si kenn ginnaaw yàlla susul si kenn ay waajuram ay mbokkam ndax tey jii boo amee jafe-jafe sa yaay di dund wala sa baay di dund boo amee as tuut sax dina ñëw xalaat ni sama doom de mi ngi sëy bërëb nangam xaama ñëw dimbali ko te yàlla teg rek tax waaye loolu lépp yàlla tegu ko maanaam amul loolu amul wéeruwaay te nag wax dëgg yàlla ñun ñii di ko seetaan ñun ñii di dégg kàddu yi ñun ñii ñoo ko mën a dimbali te yàlla rek tax ndax si ay mbokkam ku mel ni soxna Binta macha allah Binta Thiam ku mel ni soxna Maguette wax dëgg yàlla ñoo tax sax ñu déplacé wu ñëw fii ñi ngi def ay effort fay déplacement bi ñëw jaayante am ay li ñuy jéem a jaayante pour fexe ba lijjanti ñoom ñu ngi ko mën a dimbali te maa ngi sàkku balaa korite gi maa ngi sàkku képp ku dégg samay kàddu lu mën a waay def si te jàppale ko te yàlla rek tax numéro bi si suuf boo ko wootee incha allahu rabi di nga ko jot ndax du sama numéro bi kat numéro ku ko jege la te boo ko jotee incha allahu rabi loo sa def dina ko jox ndax soxlawuñu si dërëm li si soxla mooy fexe ñun ñiy génn di gis situation dëkk bi lii nii ñoo ko mën a wane kon nag lan ngay yëg sa yaram ndax boo xoolee maa ngi tuub xaw nga jeextu ban souffrance ngay dund ban métit ngay dund si sa biir. su ma tuddee kay sama yaram bi yëpp day àndandoo di lox. léeg-léeg damay mel ni kuy tiit daal sama yaram di lox du ma mën a téye sama bopp bu tamit jotee sama yaram bi yëpp métti. waaw loolu lépp damay jànkuwanteel moom. nee na mënatul tëdd nelaw yoo xam ni day doy ndax saa bu tëddee yaramam bi day lox yaram bi day tàng ndax gëj a nelaw nam daan nelawee moo tax nag. loolu lépp mën nañ koo dimbali ndax tey buñ ko jëlee en charge si hôpital yi mag yi mën nañ koo faj si faj geew koo xam ni yàlla xam na ni
lépp lu mu war a ndax boo ko xoolee si jëmmam ji nekkul nit ku tuuti macha allah waaye souffrance ak jafe-jafe boo koy dund di ko jànkoonteel wallahi azim dalay mën na la ronger mën na la dem ba nga ci man day wax dëgg yàlla bi ma ko gisee yàlla xam na ni sama yaram daa daw mënuma ko sax xool barke Cheikhul Khadim ndax bi ma ñëwee maa ngi doon ko jàngal xasida wakaana di ko ñaanal si barke la Sëñ Tuubaa tuddoon yese loxum bii l'hésitance ra fu kulamaa yesatu teesa waaw yàlla dee ko yombalal jàmmi lu leen naroon a jafeel te nag nattu nag yàlla da koy teg doomu aadama pour natt ko waaye natt bu nekk bu ko yàlla tegee doomu aadama ay doomu aadama si jëmmi boppam lay ñooy doon sabab bu ko si zahir bu ko mën a teggi nemel tax ma xoloo nit dina nekk si jafe-jafe nekk si ay xat-xat doomu aadama ñëw si ak yërmandeem jàppale ko si ay moyens ndax alal gi ñuy jël di ko jëndee oto yi rafet di ko tabaxee kër yi di ko takkee soxna di ko mayee si xew yi alal gu yëpp bis boo fi jógee wallahi azim du la seedeel dara loo fi am si àdduna bi dañ la koy donn ëllëg waaye ngay profité di jaamu yàlla si jëm yi mel nii dina tax nag bis boo fi jógee loo defoon yàlla dina la ko fay te yàlla day bëri yërmande ndax mooy arrahman ak rahim mooy yërmande fii ak fu ñu jëm préparation korité bi ñëpp di ko wàcc fan nga si maanaam si yenn nga si toll ndeysaan dëgg la heure bi da doon fekk mu préparé ndax mais instant yi nii taxawagul si lam doon taxawee te maa ngi doon dégg sa jàmbaar nga ndax da nga doon dem di jaay lan waaw ma fi fekk heure bi maa ngi dem ci Tëngéej ci cité yi di jaay heure bi daw ba 5 heures ma doog a wàcc dem sama kër papa voilà daan toog ba samay daal di jeex ma ñibbisi fii dëkk bi ba ma fi nekkee dama daan jaay samay omo samay tuuraay loolu laa daan jaay ndax mu dimbali sama borom kër ndax yàlla boole na ma ak moom ba pare te ñaanatuma yàlla jóge fi ci moom ndax yàlla boole nañ ba pare te dama bëgg sama ndigalu waaju laay bañ a bëtt mu yaayi kii yaayi màggat mi yàlla ak moom a tax ma toog ci kër gi waaw ndax bëgguma bëtt seen ndigal dëgg la waaw boo xoolee nag image bi rek da ngay xam ni la dëgg yàlla xolam tooy na waaye da koy sante suñu borom man day xam naa ni góor yàlla laa te bëgguma tur xéewal si yu mel nii waaye de biir na ma ni sa morom jullit bu nekkee si xat-xat wallahi azim bu dee jullit dëgg nga di nga yëg loolu moo war a ñu jël tension daal di daw ay kilomètres ñëw ba fii si dëkk bi kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak doomu aadama yi bonne volonté yi waaw ku mel ni sama jëwriñ waaw Silla waaw Mouhamadou Lamine Silla waaw sa France maa ngi lay woo si nga jàppale jëmm ji waa Ken Box bi yëpp ku dégg samay kàddu da nga jàppale si jëmm ji waaw noonu la demee waaw kon nag nan ñaan yàlla defal ñu tawféex si barke Cheikhul Khadim defal ñu jàmm wax dëgg yàlla sama xol sedd na nemal tax ma ni sama xol sedd na ndax xam naa ni biir na ma ni gars yi may seetaan dul la seetaan barke Sëñ Saaliw damaa yëg loolu xam naa ni ku gis jëmm ji si nii muy dund képp ku am as tuut tax bul xeeb dara boo ko si defee nga xool sa bopp natt sa bopp fii ak ay fan boo amul xéewal nga xam ni man li may woote wu nekkul dëgg dina la yokk ba nga yëg ndax ku defal doomu aadama lu toll ni tarfatan ay ni lu ndaw yàlla dina la yokk sa màkkaama ba nga yëg ko kon nag xam naa nag dañuy tëj fii ndax dinañ jël kenn si sa mbokk yi ñu mën a am ay kàddu leeral si sa dund looy dénk ñi lay seetaan. tamit waa dëkk bi ñëpp ñoo ma jooyal ñoom ñëpp jàppale nañ ma ñoom tamit sant naa leen gërëm leen ndax saa yu ñu xëyee ñoo ngi ñëw di ma seet si ba xam maa ngi liggéey wala liggéeyu ma jàppale nañ ma ko dëgg yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. noonu la ñuy def dinañ jël léegi suñu kenn si mbokk yi ñu jël kàddu seede kàddu cant si ndogal gi wàcc si seen biir. ndax wax dëgg yàlla dëkk bi seetaanuñu ko ñu toogal ni dëkk bi seetaanuñu ko wax dëgg yàlla daa metti ndax bu soñoon ku nekk boo soñoon wax dëgg yàlla di nga dund si sutura ba xëy dee kenn du la xamal dara wax ku nekk nag doomu jullit bu nekk waaye nag nit naan lu dagg lu nekk moroom lay wuti waaye lu jaaxle lu nekk moroom lay wuti te yéen ñi ñuy woo si liggéey si jëmm ji yàlla xam na ni yéen rek yéen a mën a génne solution te ñun samay nit képp koo xam ne rek samay am di jàmm ngeen maa ngi sàkku loolu ñu jàppale ko te yàlla rek tax dama maa dem ba si néegam maa daw ay kilomètres fajar laa jóge
Thiès ñëw fii pour ñu dimbali ko képp du intérêt du dara dañoo koo yërëm dégg situation li ma gën a yéem mooy ngay dund te sa mbokk yëpp wàcc macha allah say waajur sa papa sa ñoom ñëpp wax dëgg yàlla buñ fi jógee mais nga koy sante yàlla ba pare nag li ma gën a neex mooy lu mu wax tudd borom këram lii sama borom kër te borom këram tamit dégg naa dafa xaw a jagadi moom tamit. daanaka mënul leen liggéey bay doo mën a mën waaw bay rek la mën. moom la mënoon mais léegi mënatu ko. ba tey day bay ndax loxo bi moom yàgg na ko doon jubluwaat. bay rek lay def. bay rek lay def ah disoo borom këram tamit même situation lay dund kon dañuy ñaan yàlla. sànq léegi nii macha allah kenn si jegenaayam wax dëgg yàlla muy soxna Maguette ñu bëggoon soxna Maguette ginnaaw bi nga nuyoo ñu bëggoon nga leeral li ñu wax léegi si waxtaan bi doon waxtaan ak soxna si. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ku ma seetaan ci sa tur ak sa sant. di sant yàlla nag di julli ci yonent bi ndax lii ñuy bokk toog di ko waxtaane nii ci Yakhine TV bii mii ah metti na méttiwul kii nag dafa xaw a sonn ndax ci sonn gi mooy dafa amul wéradi dem ba yàgg ak wéradi dugg ci moom mu metti lool amatul yaayam nelaw na papaam nelaw na rakkam magam yi fi nekk ak rakkam ay xale lañu mënuñu dara man mi yaayam sama tante la moom sama yaay ñoo bokk ndey waaye doole ji bariwul ba tax na fii mu nekk lu mu man di am ñooy ñëw di ko ci jàppale lu mu toll ak rakkam loolu nag ak cant la sax ndax am na ñoo xam ni duna am sax saabu la jàppale wala suukar suñ la jàppale ca mu jaboot lool nag jëkkëram it bañalu ko dara waaye nag doole ji moo bëriwut doole ji moo bëriwut doole ji bëriwut mu doon na xale bu am jom lii ko dal nag sans borom a ko dogal ab jaam nag day nangu dogal waaw boo gisee ko la tane te mën na caa dimbali nga diis ko te yàlla tax rek te yàlla rek kase tax ndax lii ñuy def de bu ma sañan man dama ñëw sàkk lu bari ñëw defal ko ci kenn du ko yëg waaye nag doolee bariwul maa nga jóge ba Thiès Maguette Thiam man nëbb mu ko làqutuwul ndaxte dooleem daa bariwul man mii nga xam ne nag maa ko xaw a tane ak tuut su ma sañan damay defal kër ba mu rafet dëkkal ko ci mbaa ma ñëw jël ko dëkkoo waaye nag lépp cant la bëgg nag dimbali ko jàppale ko te yàlla tax képp koo xam ne yaa ngi koy dégg nga jàppale Astou Guissé nii te yàlla tax borom këram bañalu ko dara waa dëkk bi mu nekk itam bari na ci ñoo xam ne seetaanuñ ko waaye nag day am foo xam ne ndeysaan duñ fa mën a yegg ndax doole jaa bariwul bëgg nañ ko yéene nañ ko waaye nag doole bariwul doole ji moo bariwul ñu sant yàlla rek di julli ci yonent bi di leen sant yéen ñëpp di la sant yow nii Yakhine maa ngi lay sant bu baax ndaxte lii ngay def lu baax la lu baax a baax lii ngay def nag yàlla na nga dem ba am ci lu kawe sa njort ndaxte ku baax nga ku dal nga moo lenn genn ceytaane goo xam ne moom nga koy def li ngay def billaay jot astufle terrain baa ngi noonu rek te yàlla tax kon yal na yàlla wéral say cër yàlla yokk saw fan nga doon nag mag mu amu ñam lii ngay def yàlla na la ci sa borom sédd pay gu neex a neex goo xam ne nga bokk kook sa njaboot ak mboolem jullit jërëjëf Yakhine TV jërëjëf
jërëjëf. amiin macha allah fa tabaarakallaahu sant yàlla alhamdulilah ndax wax dëgg fa yàlla tamit ku baax nga borom xol bu rafet nga macha allah wax dëgg yàlla ndax sa mbokk bu nekkee si jafe-jafe nga yëg loolu mu jaral la nga jóge ba Thiès ñëw sa astranga loo mënti am nga fexe ko di ko indil di ko bàyyi xel maanaam di bàyyi xel sa mbokk rek waxuma la ak sa mbokk bu nekk si jafe-jafe ndax boo léegi boo gisee jamono ji ni muy doxee mooy koo ëppale rek da nga koy fàtte léegi ñi am ñooy jëflanteeg ñi am ñi néew doole ñoom dañ leen di fàtte kon loolu du àdduna ndax tey jii daraja joo mënti am si kërub àdduna bis boo fi jugee say mbokk lay njëkk a woo ni la ana ñi ko gën a jege ñoo lay jébbal sa borom ñoom ñooy toog di nangu seen i njaal ñoo lay defal lépp loo xam ne rek sa ginnaaw kon nag ñooñu boo leen dul bàyyi xel rek da ngay juum kon ku am sa mbokk rek na nga ko jël teg si sa wet ku am sa mbokk boo xam ne dafa néew doole nga koy toog di ko bàyyi xel te yàlla rek tax soo toogee comme weer bi weeru jaamu yàlla la événement yi jub si nii nga dem di xooli say mbokk yoo xam ne dañoo néew doole nga dem dimbali leen te yàlla la tax bul xeeb dara nag ku loo xeeb rek doo ko def su loo xeeb boo nee lii de ma koy rusa yóbbu wala lii du ma koy mais léegi àdduna bi fu mu toll mooy puukare xaama def pour wanewu pour ñu wan def naa nangam te damay seetlu Sénégal benn problème la ñu am dama koy profité di ko wax soxna si dama la wax nga déglu ma ni li ma gën a jaaxal Sénégal bis bu koo fi jugee àdduna boo fi génnee àdduna bala ñu lay denc sa mbokk yi ëpp doole ñooy ñëw indi seen nag indi seen i ceeb indi seen i diw ñëw teg bala ñu lay denc laa la am na ñoo xam ne sax duñ ko yëg dañuy jékki-jékki nii diw génn àdduna nag ñu dem lañ amoon yëpp daal di ko fay def léegi nag yow boo nekkee si jafe-jafe duñ la lijjanti ba di nga dee da nga gis ñoo xam ne ay problème mu 5000 ay problème mu 10 000 ay problème mu 20 000 la ñuy am si hôpital yi léew nga dee nga ñëw balaa bu ñu génnee jaxati rek dina mat plus de 500 et quelques mille nag ba ni jënd kenn xamul lu ñu ni diw moo fi indi te léegi dëji da ngay gis ñuy wax naan diw moo fi indi nangam ak yooyu amul solo da ngeen di dimbali seen mbokk yi da ngeen di jàppale seen mbokk yi si événement yi jëmu ji nag man day wax dëgg fa yàlla ku dee nit mooy dégg kàddu yi may wax nii barke Cheikhul Khadim war nga xam ni jëmu ji ku jara jàppale la ndax man li tax ma bëgg ñu jàppale ko mooy dafa fonk borom këram ndax nit dina nekk si ay jafe-jafe daal di xalab borom këram wala du ko teg fa mu ko war a teg mais loo wax mu ni sama borom kër lu mu am bokk koog man lu mu am sulas lu néew ak lu bari kon kii neex na jàppale kii tey kun ko dimbalee ba defaral ko néegam ba defaral ko la mu war yëpp dina gën a jàpp si borom këram kon nag ak tawatam bi mooy loxoom bi boo ko xoolee yaa ngi koy gis si écran bi loxo bi nee na juróom-ñaari weer a ngi ni tàllalu ko da koy banque boo gisee ni mel ni nga xam ne si jafe-jafe lay nekk kon nag tawat bi yaramam day tàng guddi gi du nelaw kon nag dañ ko jàppale képp ku bëgg a dimbali bul xeeb dara numéro Wave yaa ngi nii te maa ngi ñaan si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku si def sa dërëm yàlla la yàlla yokk sa màkkaama ak say xéewal ba faw si jaay Rasulullah xam naa kàddu yu mujj yi rek. waaw ñu sant yàlla rek. julliwaat ci yonent bi rek. comme ni ko yàqin waxee rek. liñ leen di ñaan mooy. am ndimbal rek. am ndimbal rek la bëgg. ndax yaayam ñoo maase. moom mii yaayam ñoo maase. suñu ñaari yaay bokk benn ndey. kon loolu ak bokk la. te man yàlla dafa dogal damay nit ku bëgg mbokk. surtout am tolo ne ñàkk. man ñëpp mën naa leen a yor ñëpp mën naa leen a seet. ku mu bokk ak yaayam ku mu bokkal seen ñaari yaay bokk ndey ak baay bëgg di démb la borom këram nelaw. mi ngi ci man ma ni ko ñëwal toog fii te nekku la kenn lu dul amul lu dul benn doom bu jigéen kon loolu ak bokk la ca nag su mittee ba mitti say bokk di sës ci yow di sa néegum nday da nga leen koo gis dëgg la néegum baay de neex na lool waaye néegum nday dafa am solo meen dafa am solo soo jooyee mu jooy soo feebaree mu feebar soo jaaxlee ñu jaaxle kon maa ngi lay ñaanal asu sa njaboot gi yal na nu màgg ba di la suturaal defal la ay teraanga yu bari ñaan yàlla defal ñëpp jàmm ba lépp luñ si sàkku yàlla defal ñu ko si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp jàmm ku dégg samay kaddu lii ni tax a jug mooy jëmmal ci balaa événement korité bi yàlla def ay xéewal yu bari ni jot ko